nag yàlla dogal nag ñuy jaal si juraaf njàmbur yeex a jaal si bi juraaf njàmbur yeexee jaal si jéeri ni kii ma may sama jigéen bi sama nijaay lenga dee mu yeex a jaal si kii bu ma neen ci toolab xare du ma wollu daal di tàggale diggante ko ñu may ko Kànnaar Joor li indi sababab jéeri faatu ñu may ko Kànnaar def ci fukk ñu góor ak fukk ñu jigéen. maam Cheikh Anta ca njàmbaar ga ca bëgg ga Serigne Touba mu bëgg a yóbbu maam Masamba Saasum ci Serigne Touba maam Masamba ne ko ci yow laay yam daal di jébbulu yëkkati doomam Faati Masamba Saasum mi bokk ak màggat Masamba Saasum jox ko maam Cheikh Anta mu am ci Serigne Moussa Mbacke Ceytu jàmbaari lislaam ji càmmiñal soxna Daba Segu yaay ajaratu Ayda Caam Serigne Moussa Mbacke Ceytu nag mi ngi dalee alxuraan Bawol ci daaray Mor Njaay mokkale ndaam ci Serigne Ndaam Abdourahman Lo maami Serigne Mbacke Madina bàyyi sëñ Ibra Mbacke borom ñaamar bi mu fa jógee la ñëw Daaru Salaam maam Cheikh Anta yóbbu ko Daaru Mukti ci maam Cerno Ibra Faati maam Cerno Ibra Faati ndaamal daaru di bàyyi sëñ Cheikh Xadi xalifa ba di maami Serigne Maam Mor moom Serigne Cheikh Awa Balla maam Cerno Birahim daana ànd ak Serigne Moussa Mbacke Ceytu di dem ci tool yi ba benn bis mu ànd ak sëñ Moussa Mbacke Ceytu ñu nekk ci àll bi nekk ci tool yi ba tawte bi nga xamee ni nag ñibbisi nanu ci la maam Cheikh borom daaru yére yi mu soloon bi mu ko simmee ci la ko jël jox ko Serigne Moussa Mbacke Ceytu mu def ko barkeelu bi maam bi sëñ Moussa Mbacke Ceytu nag jógee Daaru Muxti ci maam Cerno Biraay daa ñëwaat nag Daaru Salaam ci maam Cheikh Anta boole koog sëñ Sam Mbacke bàyyi sëñ Moussa Mbacke ak alaaji Cheikhu Mbacke ñu war a dem nag Makka jaar naat Gédé Bousso ci daaray Serigne Mbacke Bousso di fa jàng xam-xam fa la fekkanteeg Serigne Abdou Khader Mbacke bi mu ñu jugee Daaru Musi dafa ñëw Gédé Bousso ci Serigne Mbacke Bousso fa la fekkanteeg sëñ Abdou Khader bàyyi sëñ Cheikh Abdou Khader ak sëñ Bass Abdou Khader ñoom ñaar ñu boole leen ci benn néeg bi mu fa jugee nag Gédé Bousso ci la ñëwaat nag Daaru Salaam ci maam Cheikh Anta borom gaawaan mu boole koog Serigne Sam Mbacke bàyyi sëñ Moussa Mbacke ak alaaji Seexu Mbacke ñu war a dem nag Makka jàngi fa science islamique di charia jamono yooyu ñi daan dem Makka daan dox gis nga ci njàng moomu maam Cheikh Anta jël xaalis bu bëri def ko ci njàng mi ngir doomam yooyu war a génn réew mi dem jàngi charia ca Kowet ca Makka tubaab bi nag xaalis bu bëri bi maam Cheikh Anta jël def ko ci njàng mi jaaxal leen ba gouverneur général bi nekkoon Sénégal moom moo bind bataaxal gouverneur général ba ca France pour ñu empêcher njàngum sëñ Moussa Mbacke Ceytu ak Serigne Sam ak alaaji Seexu Mbacke waaye suñu borom dogalul loolu gis nga bi nga xamee ni 1939 45 guerre bi déclenché nag 1939 ci la nag Serigne Moussa Mbacke ak Serigne Sam ak alaaji Seexu Mbacke ñibbisiwaat Daaru Salaam bi ñu ñibbisee Daaru Salaam nag ci maam Cheikh Anta Serigne Moussa tamit nekkaat ak maam Cheikh Anta nekkaat ci daara ji laxasaayuwaat doon dem na sax ba doon bëkk néegu maam Cheikh Anta waaye benn bis yére yi nga xam ne nii moom la jëlee woon Màkka sëñ Moussa Mbacke Ceytu da ko yor ba yére yi xar borom gaawaan maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam woo ko yëkkati walis wu rafet bu def ay yére yu rafet jox ko Serigne Moussa Mbacke Ceytu Serigne Moussa Mbacke Ceytu bàyyi sëñ Abdou Aziz bàyyi sëñ Masamba bàyyi soxna Daba bàyyi soxna Adama Mbacke ak soxna Assu ni maam Cheikh Anta Mbacke mu ni ko def naa ko addiya ñaanal ma ba bu ma la noppee gis ma man koo amal sama bopp
yàlla dogal bi tubaab yi noté àddina si not ñëpp not gërëm yi di fi tere loolu ñu doon def démb njaayam jaam yi ñu koy tere yàlla dogal na am na lu mu sarta woon ak kànnoor nee na ko mënumaa béy mënumaa gor sama jigéen bi rek la am te lu ci waay def lu ma neex jëfandiku ci tubaab bi nag ñu daal koy kalaame ak commandant Satan mi nekk Kees sa commandant Satan boobu moo nekk Kees chef division bi nekk Touba Toul ñu convoqué ko Touba Toul mu wuy ji ñu ne ko dañoo dégg ni da ngay jaay ay jaam mu ni man jaayu may jaam sama alal laa yor foo jële loolu mu ni leen kànnaara ma ko jox def ko ci sama jigéen ñu woo kànnaar te fekk sarto woon naa ak moom ne ko nag lii ma lay wax kat soo ma ko defee boo ko defee dinaa la jox sama jigéen waaye lu ma neex jëfe mu nungul ko loolu loolu moo indi sababab génn àddina ak Jéeri Joor ci kaw noonu nag bi nga xam ne ni nijaayam gaañu na muy Saagoñe Ndeela la maam Masamba mi nga xam ne saasum kodd ak déggan kodd ñoo bokk wenn yàlla dogal nag maam Masamba moom xeetu néeg ndeyam tuubi nañu génn ci ceddo waaye ñoom ñëpp ci ceddo gi lañ sosoo waaye moom bàyyi na luy di ceddo dem tuubi am fa mag am fa soxna bu sa faaloo am fa maam Masamba Saasum jur Màggat Masamba ak Fatima Masamba jur Moustapha Mbacke Caytu Màggat Masamba jur Cheikh Anta mi tëdd fii mbàkk yi wax nañu ni bi nga xamee ni bi yàlla dogal na Saagoñe gaañu na maam Saagoñe gaañu na te waay caytu dajaloo maam Masamba ñëw di jaal si dañu ko ni ñii seen ñaari maam yi ak ñoom sa maam ak maamam ñoo bokk maam te jéeri la fi yàlla bàyyi tey ak gañsiri te jigéen lañu te ngoone diggan ko du seen maam yi ak yéen a bokk ndey dañoo bëgg nga toog ñëw wuuf leen liñ leen doon defal ñu di leen ko defal mu ne loolu ngeen wax dëgg la waaye ñii damaa yàgg a tàggoog ñoom ndax dama gedd àddina topp àllaaxira dem tuubi ñoom ñu topp àddina man naa nag su ma soxlaa leen ñëw suñu soxlaa ñëw waaye mënuma dëkk bu tuubut ñu ne mag ñi ne ko waa dëkk bi dajaloo ni ko boo ñëwee li nu ne nu génn ci loo ne nu fekk la ci mu ni man ngeen ko ñu ne waaw mu ne di ngeen ko def ñu ne waaw mag ñi d'accord ci loolu ñu jëlee ko ndaam ak kokki indi ko fii sancal maam Masamba néegam ndeyam bi tax ñu jëli ko nag ñooñu ñaar doo nga ci muy gañ ci rek géeri waaye kii ñoom ñaar ñooñu la seen ndey seen maam jaran loolu ndax damay la ko ci defal bi mu ko ci defee nag aw xeet dafa foor looloo indi maam Masamba dëkk bi dajaloo mag ñi ni ko nag dootoo dellu da ngay toog Saagoñe nga bokkale ndey seen yaari maam yi bokk ndey Saagoñe gaañoo te ñii sa ñaari jor waata toogal lu ñu daan defal ñooñu ni di la ko defal mu ne su ngeen ko nungoo de dinaa ko def ñu ne ko nungu nañu ko mu nawet fi at ni leen fii ngeen nekk nag te di fi du ngeen fi jaamu yàlla su ngeen mënee randu nu dem fu ñuy jaamoo yàlla nu def looloo nu tuxale fii ci gent ba ñëw ñu sancal fii maam Masamba waa dëkk bi sancal ko fi fekk boobaat ci jamono yooyu maam Cheikh Anta jële woon ay nit gaawaan googu nu jóge léegi ñëw toxal leen fii ci kër gi nga xam ne nii fi la toxal leen ci gaawaan gi ci Mbàkke bi mu defee loolu nag 1941 bi fi maam Cheikh Anta jógee Serigne Moussa Mbacke Ceytu daal di ñëw nag yeesalaat kër gi defaraat ko gis nga def na fi juma Serigne Mourtala Xaadimu Rasuul moo ko jullee
sëñ Saaliwu Mbàkke yendu si fi gis nga mu bay ay tool Ross Béthio sëriñ Fallou fa nekk mbokk ndeyum sëriñ Abdoulaat waaye sëriñ Moussa baayu sëñ Cheikh Mbacke Ceytu ak sëñ Habib imam sëriñ Moussa bi mu defee noonu dem na tamit sanc dëkk bu ñuy wax Gidik ma nga ca wetu kër Momar Sall daan bay ay tool dëkk bu ñuy wax kër Mbay Issa wante maam Matar Ndumbe maamam bi nga xamee ni déggan koddu kër Ndumbe ak saasum koddu kër Ndumbe dame la muri ngoone ndeela sancal na leen ceytu maam Samba saasum di nijaay jéeri joor samba yaay debbu sukka ise jeey lat fatim penda dame lat sukaabe maam Matar Ndumbe tuubloo saasum koddu kër Ndumbe doroobe ba am ci assa saasum binta saasum ak ndakkani assa saasuma dem ndaam am fa faaloo génnut ndaam ci mudu Fatma mum siri xuju kumba mum sëñ ndaam aliloo sene ba gay jaafuñ ba am fa soxna buso faaloo ak ma jaxate faaloo moo am wàccit mi am soxna Fatma moo am Serigne Cheikh Gaynde Fatma waaye soxna buso faaloo maam Masamba saasum bi nga xamee ni maam Matar Ndumbe tuubloo na saasum koddu kër Ndumbe doroobe ba dafa am assa saasum binta saasum ak maam Masamba saasum denc xujja gay am ci samba xujja gay ñu jox ko soxna buso faaloo mu am ci Matar soxna buso moor soxna buso faaloo ak Masamba saasum mi nga xam ne moom lañ joxoon màggat mi bokk ak Fatima Samba saasum mi jël am Serigne Moussa Mbacke Ceytu mu am ci Cheikh Anta Diop mu créé UFAN Institut fondamental d'Afrique noire waxoon ni l'Africain qui nous a compris est celui qui après la lecture de nos ouvrages aura sans être à celui qui un homme animé d'une conscience historique, un Prométhée, un vrai créateur, porteur d'une nouvelle civilisation et parfaitement conscient de ce que la terre entière doit à son génie ancestral dans tous les domaines de la science, de la culture et de la religion. Serigne Moussa Mbacke Ceytu nag gis nga yor na soxna Koddu Diop mu Matar soxna Bousso Faalo mi bokk ak Samba Saasum mi am Cheikh Anta ak Mor soxna Bousso Faalo mi nga xam ni daa demoon école des fils de Cheikh jàngi fa bi mu noppee ci njàng mi la ko tubaab bi jël fal ko chef de canton ca Jandeer mu jëloon basam nag def ko mbijjëm def naa mbijjëm Serigne Touba dem na fa garab ga Serigne Touba toogoon boo demee mbijjëm ba léegi garab gaa nga fa waaye Serigne Moussa Mbacke Ceytu mooy Sénégal mooy mbokkum sëñ Modou Moussa Mbacke bàyyi sëñ Amadou Matar xalifa Daaru Xudus waaye denc na soxna Koddu Diop moom Matar Diop moom soxna Bousso Faalo assa saasum Koddu ko Ndumbe doroobe ba Faalo assa saasum Matar Ndumbe Faalo Modou Fatma Siré Xuju Kumba Daara Xuju Kumba Maam Jaañ Xuju Kumba Faalo Xuju Kumba Sayib Xuju Kumba Anta Seck Xuju Kumba ak Gaydel Xuju Kumba maami Serigne Xaadim Lo Gaydel borom ndaam maam ci Serigne Fallou Mbacke ma ca Ross Béthio càmmeñal soxna Faat Touré mbokk ndeyum sëñ Abdou Mbacke mbokk ndeyum Serigne Laat Mbacke Ceytu sama waa ji càmmeñal soxna Daba ak Faalo Serigne Moussa Mbacke tamit jox nañ ko soxna Magat Njaay mu am fa Serigne As Mbacke moom mu ñu jóge léegi ci Ceytu ak Serigne Massamba Mbacke Ceytu ma ca Ndakaaru Serigne Moussa Mbacke jox nañ ko soxna Adama Fall mu am fa Serigne Mamoun Mbacke sëñ Abdou Aziz Mbacke sëñ Mamor Mbacke càmmeñal soxna Mbacke ñu jox ko soxna Momilo sëñ Moussa jox nañ ko soxna Momilo mu am fa soxna Assou Mbacke am fa sëñ Mamor am fa Serigne Baara Mbacke ñu jox ko soxna Momi Ndaw mu am fa Bàjjan Mbacke ñu jox ko soxna Ndey Mbay mu am fa soxna Mbeen Mbacke di jigéenu Serigne Abdoulaat Mbacke waaye Serigne Moussa Mbacke Ceytu noonu la bokkee ak Serigne Mourtala ndax nee naa la Serigne Mourtala soxna Tuuti Fat Takko Medoune Samba Modou Koddu Balla Matar Naar Dame Ndaa Kani ñu bokk ndaam bokk kokki Serigne Mourtala soxna Tuuti Fat Takko Samba Marema waaye gis nga Serigne Mourtala noonu rek la bokkee ak Serigne Moussa Ceytu
waaye sëriñ Moussa Ceytoot bokk ak sëriñ Massamba Issa Dieye gis nga génn nañ daaru moor xuju kumba maamam xuju kumba Faal Anta Seck xuju kumba moo dem ndaam denc faat loo moom sili xuju kumba kon gis nga sëñ Moussa moom Mbàkke gépp la bokkal amuloon xaaj ak seen ak kenn nag ñëpp la amaloon jàmm lu mu amit def na ko ci liggéeyub sëñ Tuubaa bi waa Daaru Salaam it ñi ko ci magoon joxoon na leen cër te lu mu mës a liggéey jox na leen ko gis nga Mor Xuju Kumba dem ndaam denc faatloo am ci Issa Dieye ak Matar Anta Issa Dieye Lat Joor lañ ko jox mu am ci Mor Issa mu màgg wàccil ma gàmmo atti leen alifus alxuraan la sëñ kokki maam Lat Joor di baayam mu jàngal leen i téere bayloo leen ay tool fayloo leen impôt moom kantong ba yàlla wet loolu jox ko xaali Mor Anta Sali mu am ci sëñ Masamba Issa Dieye sëñ Masamba Issa Dieye nag ñu jox ko Faati Xari mi nga Faati Xari Matar Anta mi bokk ak Moustapha Matar Anta Fallu Matar Anta Basiru Matar Anta ak Faati Xari Matar Anta Faati Xari lañ jox ko sëñ Masamba Issa Dieye mu am fa sëñ Moodu Faati Xari ñu jox ko soxna Njóobaloo am sa tuloo mu ko jur daam xuja jabu moom gaydal xuju kumba sëyee ko jur moom fa sëñ Cheikh Modou Faati Xari mi am soxna maam Faati mi ñu dénk sëñ Abdoulaye Mbacke Ceytu waaye nag Issa Dieye bi xaali Mor Anta Sali génnee jamono dañ ko yóbbu ndaam ca daam xuja jabu moom gaydal xuju kumba say seey ba maami sëñ Xaadim Loo gaydal borom ndaam sëriñ Moussa Mbacke Ceytu nag l'islam jamu ko aqiqa jamu ko sharia jamu ko Sénégal kenn yabu ko ci juddu jikko daraja jom intelligence esprit compétence expérience ak personnalité yàgg na ndaam ak kokki kër maam maam Cheikh Anta dafa ne fii dégg na maam Massamba bi mu ñëw fii xaadir la bi nga xamee ne bi nii mu ko waxee nag maam Cheikh Anta jóge fii jóge Gaawan jëm Càqami yàlla dogal kere ba mu ñëwee dafa yónnee ci moom ni leen ne ko am na gan mu ne ko damaa jàpp fii la dégg naa fi la maam Massamba ak xuruña neen fii ci barab bi fi la maam sëñ Gaawan tantam ba mu yendu fi ba jóge fi dégg naa man mii sama maam Ousmane Diop sama maam moo ñëw ci góor gi ni ko sëriñ bi kilifa gu day nii ñëw fii yónnee ci yow demoo wax dëgg bu nu sañoon nga dem nuyu ji ko fekk na booba xam-xamu baatin xam ne liy mujj ndax kii da koy jël si te bëggut a bàyyi li mu nekke looloo tax moomu ko nuyee daal di wëlbati ko jébbalu ci moom loolu indi mbàkke gi mu yëkkati doomam ji jigéen te kaw biir njébbal gi xam nga damay baral wax ji mu ci biir loolu la yëkkatee nag soxna màggat jox soxna Fat Diop jox ko sëñ Gaawaan yëkkati maam màggat jox ko Masamba mu ndaw mi nga xam ne dañu ko tuddee muy rakki muy doomi rakkam mu may ko ab jigéenam Cheikh mii tëdd bàyyamay nijaay yi leneen Cheikh Anta Diop bàyyamay nijaayam ndax moog baayam ndeyam ak baayam siin ñaari bàyyee bokkut baay waaw noonu la Cheikh demee bi loolu amee nag dëkk bi daal di dajooloo nag bàyyi li ñu nekkan jébbalu ci maam Massamba muy tere di digle di def ñuy ba ñu jébbalu ci moom ba fii nu nekk ca loolee la nu wéy ak moom ak njabootam loolu cosaanal Caytu bi ñu sancee ni wax na ni ginnaaw nungul ngeen ma loolu ko damaa bëgg ñu waxtaanaat xam nga ceddo day dëgër bopp dana ci turu dëkk bi mu ne ko mag ñi ne ko loo bëgg ci turu dëkk bi ñu ne ma suppi ko tudde ko kokk ñu ne ko nag danoo bëgg jóob nga dimbali nu ci leen dëkk bi ni nga xam ne ni nga ko fekkan tur bi moom nga baal nu ko ci te jëmm ji ak njébbal gi ñu ànd ci ak yow looloo tax Caytu gi wéy ba fii mu ne ne bu ñu ko déggaleen ca loola kokki daal di sax waa bokki Sénégal gis ngeen seen première partie nag ci dëkk bu mag boobu di Caytu nga xam ne professeur Cheikh Anta Diop tax na ba xam ne dëkk bi turam yegg na fu nekk ndax africain bu mag boobu mi ngi tëdd fii ci dëkk bi gis ngeen histoire du Sénégal dëkk boo dem fekk fa mag mu ko xam mu wax la ko nekkul ci ay këyit encore une fois il faut ñu xam ne loolu mooy sunu histoire dañ koo nettali lépp bindeesu ko gis nga góor gi dañ koo fekk rek ci taatu garab waxtaan ak moom mu wax nu cosaani Caytu yépp defe naa ne kuy bind Caytu li góor gi wax doy na ca dëkk ba xam nga professeur Amadou Hampâté Bâ daf daan wax naan
du tubaab mooy ñëw di nu jàngal sunu histoire ñun ci sunu bopp noo koy jàngal sunu bopp ndax histoire bi wax dëgg yàlla lépp oral la dañ ko daan wax di ko nettali ni ko tubaab bi binde ak ni mu demee wax dëgg yàlla bari na ay woroo waxuñu ne nag buñ jàngali tubaab bi bind waaye nañu xam ne daal li ci ëpp te gën ci nun nu ciy am fierté loolu mooy li nga xam ni moo génne ci nun loolu mooy li nga xam ni moo nuy jox fierté et ñu di leen gërëm nag di leen jox bu soobee yàlla dinañ wéy ci deuxième partie bi ndax dëkk boobu xam ngeen ni mbàkke yi ak ceddo yi dañu faa jaxasoo lool fokk ñu wéyaat ci waxloo ñi ci war a wax ñëpp et ñuy gërëm nag suñu xarit boo xamante ni wax dëgg yàlla duñu tay ci di ko gërëm parce que nun li nu gën a bëgg rek mooy ku xam cosaanam bëgg cosaanam ñu ciy tàmbalee ci suñu xarit boo xam ni ñëpp xam nañ ni suñu genn wàll la muy Ali Khoudia Ndiaye ndax fii émission bi wax naa leen ni émission yu bari xëy na dinañ fa tudd ku yor waaye bii moom ku def dara rek lañ ciy tudd ku def lu rëy ci say bokk ku def lu rëy ci sa cosaan ku def lu rëy ci li nga xamante ni moo la war di jom ak ngor di nuyu sunu xarit boo xamante ni loolu moo nu boole ak moom muy Ablaye Sow Ngom douanier di suma xarit lool mook soxnaam maa ngi leen di siyaar bu baax a baax ki leen doon présenté émission bi di seen xarit El Hadji Tall Ngol Ngol ñu di leen jox daje incha allahu semaine bii di ñëw ci beneen jàmbaar ci réew mi jërë ngeen jëf.